waaw gars yi ñu ko doon laajte dañoo bëggoon xam avant nga doon joueur la moo nekkoon sa métier. ah mais sa question bi yéeme na de sa question bi yéeme na trop waaw mais avant maa nekk joueur nag damaa nekkoon doon bongo laa doon def waaw damaa wuti xew yi di bongo après su ma kiiwee ñu fay ma 25 000 voilà. mais yow li nga daan am si bongo bi maanaam li nga daan fay ndax yaa ngi si daan gis sa bopp. waaw maa ngi si daan gis sama bopp bu baax sax waaw parce que man nag dafa mën bongo kese. dama naan bongo dama naan fecc waaw feccal naa Wally Seck Youssou Ndour aussi ak Sidi Diop donc tey su may dégg demee ni deretu ngéwél gi mooy daw si yow mais yow pare nga ndax Wally Seck su la waatoon tey pour nga fecce ko ndax pare nga. ah mais oui pourquoi pas non arrêté wu ma ko nag damaa wàññi juste doo ko mën a boole loolu moo tax mais damay fecc ba tey. léegi yow ban message nga am boo xamante ni da nga koy lancer pour sa fans yi ak ñi nga xamante ni ñu ngi lay suivre. mais ñu gëm la ñuy def rek gëm la ñuy def parce que nit li ngay def boo ko gëmul doo ci sori. waaw ok merci ñu ngi lay jaajëfal.